Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk seen bu baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi di Hamalma TV te bës ko la notification yi ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot direct di leen wax ñëwati nañ seen naafile du jour naafile di 7e nuit bi mu ngi nekk 10 rakk bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon inna anzalnaahu 2 fois qul wallahu ahad 2 fois naafila 17e nuit bi mi ngi nekk 10 rakka bu nekk nga jàng ci Fatiha benn yoon jàng ci inna anzalnaahu 2 fois jàng ci tegaat ci qul wallahu ahad 2 fois di wax yàlla na yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñuy jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar suñu rëcc ci def yëpp bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV te bës ko la de notification yi ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi rek ngeen mën di ko jot direct jërë ngeen jëf